waaw rencontre tey bi collectivité Fulbe ñoo ko doon def bu ñu nee collectivité Fulbe nag comme ni ma koy waxee comme collectivité lébu séeréer yaakaar naa ñun ñëpp ñu ñoo bokk réewum Sénégal boo gisee ñu def ko itam pour gën a mën a communiquer ak ñi nga xamante ne xëy na suñu langue li ñuy gën a dégg dama koy wax souvent tey bu fekkee da nga dem ci àll yi nga leen di wax planification familiale wala yu mel ne duñ ko mën a xam mais tey bu fekkee da ngay sensibiliser ñi nga xamante ne xëy na dégguñu tubaab ci sa langue bi ñuy dégg moom ngay mën a wax ak ñoom loolu moo indi tey pël yi comme ni ñeneen xeeti di dajaloo pour gën a mën a jàppale xeet bi ci ñu gën a mën a comprendre li nga xamante ne mooy liggéeyu état gën a mën a jàppale li nga xamante ne itam mooy daw ci àdduna bi loolu moo taxoon ñu daje fi ngir mën a defaraat ngir mën a toogaat àndaat mais itam yaatal li nga xamante ne mooy association bi ba 14 régions yëpp ak diaspora bi ak bitim réew ñëpp ñu mën a xam li nga xamante ne ñu ngi koy def fii ci macha allah rabbi ci rendo bi muy association bi. liñ ci mën a tënk mooy incha allah rabbi yaakaar naa ne comme honorable ni mu ko waxee jéem a fexe ci région yëpp ñu am fa ay représentants am nañ ko mais gën ko dëgëral. gën ko yaatal wàcce ko ci base bi jëmale ko ci kaw bu ko defee incha allahu rabbi maanaam askan bi dara dootu leen ump ci li nga xamante ne seeni droit la ak li nga xamante ne seeni àq ak seeni yelleef donc li ci mel ne boo ne pël yi nga ne sàmm donc boo ne pël yi nga ne napp boo ne pël yi aussi nga ne littoral bi mooy géej gi yaakaar naa ne yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ne waxtaanee nañ ko fi macha allah. waaw xam nga boo ne pël rek automatiquement xel yi day dem ci yat ak jaasi ak nag. kon nag ñun mënuñoo waxtaan ba pare te loolu du nekk suñu fondement waxtaan donc li nga xamante ne moom la ñuy sax yóbbante wala en tout cas di ko fàttali état du Sénégal di ko fàttali président de la République son excellence Macky Sall mooy mu jàppale ñu am na loi yi nga xamante ne wote woon nañ ko mooy nag yi nga xam ne dañ leen di gor te fekk ñi koy gor ñoom ñoo bëgg a def seen justice su bopp. c'est-à-dire que aussi jàppale ñu ci ñi nga xam ne dañuy def seen fourrière bopp ci loo xamante ne teguñu ko ci yoon jël ay nag jàpp ko ñaari fan ñetti fan ba seen sellu yi di dee wala nag yi di dee ak xiif te loolu teguñu ko fenn beneen bi tam mooy ñëw ba ci àll bi def fa tool yoo xamante ne ñagoo ko c'est-à-dire que yow da ngay ñëw ci diggu àll def fa tool boo xam ne xëy na tuuti bisaab lay doon rek ba fa nag yi rombee nga dàq leen ñu dugg fa nga ne nañ la fay ay millions yooyu yëpp itam ay suñuy jàmbat la mais itam càcc jur gi nga xamante ne jëloon nañ ci ay loi teg ko mais ba léegi gars yi ñu ngi sàcc te kenn du leen jàpp wala buñ leen jàppee ñaari fan ñu bàyyi waat leen ñuy génn waan itam waxtaani nañ aussi ci wàllu càmm gi ni ñuy fexe aussi ba jàppale jigéen ñi parce que boo nee sàmm du ay góor jigéen ñi dañuy sàmm léegi ñiy jaay soow sax ci sàmm lañ bokk donc bu nawet jotee soow yi ñuy tuur ak yëpp ñu fexe naka lañ leen di jàppale ba jigéen ñi mën a am ay formation ci di jaay seen soow mais nag ñu ngi jëm ci période ba nga xamante ne ñax amul comme ñax amul nag il faut que état bi jàppale sàmm yi ba ñu am li nga xamante ne moom lay nag yi di dundee maanaam xont soit ñu yombalal leen ko wala en tout cas ñu fexe daal ba ñëpp mën cee jot parce que loolu njàmbatu sàmm yëpp la macha allah. waa xam nga bu fekkee béykat bi da nga nekk da nga koy tere éleur wala ratu xam nga problème day am mais sàmmkat bi jaasi bi moom yorewu ko pour gor nit jaasi bi da koy yor léeg-léeg bu fekkee dafa am ay tef wala ay mbote te mënuñoo jot garab yi ñu kii wutal leen lu ñu xont mais beneen bi itam bu fekkee yaa ngi yor jur bu bëri yow amoo ngàndaay ay saay-saay dal sa ko bul jël sa alal mënul nekk donc niñ ko teree yaakaar naa ne xëy na dañoo defalul rek mais dafa mel ne nag ñoom delluwaat nañ ginnaaw ci tere boobu nga xam ne tere nañ ko parce que yaakaar naa nag pël yi nag ñu matir lañu ñu xam itam lu ñuy def lañu yaakaar naa ne jaas yi yoroo ko pour di gor nit yaakaar naa ne bu fekkee nit ki dafa yor jaas yi daf koo yor pour maanaam jéem a jàppale jur yi nga xam ne ñoom lay sàmm donc yaakaar naa loolu moom kenn àndu ci te kenn du ci ànd waaw xam nga nit ki mën na sàmm di béy parce que boo xoolee problème yi gën a am yëpp sàmmkatu pël ak béykat bi ñoom ñu am problème ci beneen xeet bi mais bu doon sàmm yi à 100% ñoo am problème des fois ñu am problème ak pël yi parce que pël yi dañuy béy mais bu problème amee rek pëlu sàmm bi ak keneen la kon y a un problème donc pour wax la cohabitation bi mun na am ci seen biir li ci des mooy buñ ne pël rek ñu ne sàmm rek mais bàyyi kii parce que fii ñu nekk tey di Mboro fii macha allah rabbi nit ñi dañuy béy macha allah fii dañuy béy li ñuy béy di ko jaayaat di ci dund en même temps aussi di ci xontu nag yi kon yaakaar naa ne loolu itam waxtaane nañ ko ba état bi tamit bàyyi xel ci fànn yëpp c'est-à-dire bàyyi xel ci ñoom ci wàllu sàmm gi mais bàyyi xel ci ñoom itam ci wàllu
mbéy mi beneen bi xam naa ne incha allahu rabbi dañ koy yaatal bu ko defee ñu gën a kii mooy tey boo xoolee littoral bi boo xoolee ñun ci pël dañ naan ko caaxli boo xoolee Dakar ba Ndar presque ay pël fa dëkk mais souvent da ngay dégg ne gars yi jël nañu ay kër toxal leen wala ay gétt wala ay tool mais ay pël lañu day mel ni affaire bi daal moom amul problème quoi c'est comme pël yi ñoom maanaam du ñu yeneen xeet yi nga xamante ne ñoom buñ leen dindee ci seen i place ñu dédommager leen wala en tout cas jox leen lu ko jar wala toxal leen jox leen feneen donc loolu yëpp ay njàmbat la yoo nga xamante ne Rendo Fulbe jël na ko en compte donc ñun liñ fi nekk mooy xeexal leen ñoom wan leen ne macha allah ñun nekkuñu rek di xeex pour affaire sàmm mais ñun lépp la ñuy xeex lépp loo nga xam ne daal du yoon teguwul si yoon wala en tout cas lii jaaduwul ñun loolu la ñuy xeex loolu la ñuy dénoncer di woo président de la république encore une fois ay mesures yi mu teg maanaam mu teg ko ci ñëpp c'est-à-dire que mu lébu bi bañ ne moom rek moom suuf comprendre nga kee tamit ba kii mu ne man sàmm bi man rek maa ko moom kee ne par exemple géej gi man rek maa ko moom parce que tey booy xool day gis pël bi day sàmm di napp en même temps di béy donc nag bu loi bi amee ci ñëpp lay tegu donc ñëpp ñoom ñoo war a bokk daal macha allah rabbi ci li nga xamante ne mooy ay loi yi ñu teg ñëpp ñoo ci war a yem. waaw macha allah xam nga maa ngi koy wax xam nga tey président de la république bi muy wootee ci gaz bi ak pétrole beeg yëpp. da ngay gis macha allah collectivité lépp bu taxaw wax ci seen wàllu xeet wax ci lépp ñu collectivité joolaa ñëw taxaw collectivité séeréer donc yaakaar naa ne lii moom bu ñu ko defee loolu lu war la boo xoolee tey Afrique honorable mu ngi koy wax boo xoolee Afrique fépp ay pëlañ fa vraiment Cameroun Niger Togo Ghana foo mën a dem ay pël kon lii nekk ci ay pël ci Sénégal kenn xamul sax nu mu toll des fois sax ñeneen ñi tooñ ñu ne non président Macky pël yi la fi nekkal te nag président Macky nga xam ne pël yi sonn nañu parce que nee nañu yow lépp nga defal pël yi te or que pël yi nag dañoo sonn parce que actuellement lépp lu la waroon defal nañ la ko c'est-à-dire que ñu ngi lay voteel ñu ngi la sopp ñu ngi lay jàppale mais nag de retour tamit war nga mën a gëstu carrément ñi nga xamante ne ñoom la ñu wax ne ñu ngi lay jàppale te mosoo ci gis ku fi taal pono mosoo fi gis ku fi sànni xeer mosoo fi gis ay marche yoo xam ne tey yaakaar naa ne tey li ñu naroon a def mais mag yi pël yëpp ñëw toog ñu ne déedéet bu leen ko def dañoo xam nga gars yi bu ñuy grève dañuy génn ñoom grève dem yuuxu ñun nag dañoo bëggoon nag yi grève waaye léegi ñun bu ñu jékki-jékki woon rek léegi ñun ñu marche ñu yeewi nag yeeg béy yeeg xar yi boyal leen ne nañ dem palais est-ce que nit mën na est-ce que militaires yi mën nañu téye ay nag est-ce que mën nañu téye ay béy kon nag président de la république dafa war a gëstuwaat càmm gi gëstuwaat aussi ñi nga xamante ne mooy communauté bi ndax yaakaar naa li ma la wax dama bëgg nga maanaam ñiy déglu di seetaan mën ci bàyyi xel bu fekkee ay nit rek ngay am problème pour téye leen canaliser leen waxantulaa mag nag ay nag yoo xam ne dañ leen a boyal rek ne leen dem leen palais te yaakaar naa buñ fa yeggee day metti kon nag dañoo war a dañoo war a bàyyi xel bu baax a baax ci ñi nga xam ne dañoo noppi gi du ragal mais yar la ndax boo xoolee communauté bi communauté bu yaru la communauté ba nga xamante ne aussi dafa am ay valeur communauté ba nga xamante ne macha allah rabbi aussi dañoo topp ndigal kon nag ñun lépp loo nga xamante ne fitna la wala ay la ñu ngi koy moytu mais nag su fekkee nag léegi ñu ngi gor ay nag ñu ngi foo ñëw ñu def fa benn tool te yaakaar naa président fu mu xaatime ay tool war na fa xaatim àll boo xamante ne dañ fay sàmm man dama ne président Macky Sall fu mu joxee 10 hectares pour ñu béy fa war na fa joxe 50 hectares pour ñu sàmme fa parce que nag day jur di law di gën a yaatu te amul xel day dem kon boo joxee ñi 10 hectares nga leen kaay leen béy fii war nga dagg 50 hectares nga ne kaay leen sàmm fii moo ñëwaat aussi daara ne dama bëgg ngeen jóge ci sàmm bi xewoon bu njëkk léegi ñëw leen def sàmm moderne mais sàmm moderne nag day ànd ak ay formation ànd itam macha allahu rabbi ak ay matériel mais itam macha allahu rabbi projet yi ñu jox ko ñu ko war a jox parce que dañuy dégg jël nañ ay milliards def ko ci élevage te ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci war a jotuñu si
loolu nag il faut que président si boppam xoolaat ñi nga xamante ne ñoom lay dénk projet yi waxaat naa ko nee naa ne tey emploi des jeunes mu bàyyi ci xel bu baax parce que tey bu dee Dakar ak les grandes villes li ñu xam mooy ay pavage ay formation en peinture wala ak yu mel noonu mais tey am na ñoo xamante ne macha allah rabbi ñoom sàmm la ñu xam li ñu xam mooy dem jaayi soow wala def leneen ak leneen donc yooyu yëpp daal mooy li nga xamante ne vraiment bëggoon nañ ko leeral carrément ci waxtaan bi